mbokk yi xarit yi salaamaaleykum ginnaaw bi ñu leen nuyoo dañuy am mbégte bu baax a baax ci ànd bi nga ànd ak ñun seen première chaîne de la banlieue di IM Télé tey nag comme ni ngeen ko xamee ñëwaat nañ seen émission bi nga xamante ne moom mooy taxaw seetlu mbokk yi boo leen gisee ki ñu toogalaat tey jii yaar na comme ni mu leen koy faral di waxee rek kenn du ko présenté ndaxte nit la boo xamante ni ay kàddoom mbégte rek lañ ci am ak li nga xamante ne moom mooy liy jariñ ba tax na tey mbokk yi xarit yi li ñuy fas yéene waxtaanee tey ci wàllu sëy la ndaxte bu ñu xoolee tey Sénégal bëri na ay sëy yu ñuy takk waaye day bëri ay sëy yoo xamante ni day tas mbokki lan moo waral tey Sénégal tas yi di bëri mu nekk loo xamante ni jaaxal na nit ñi lool da ngay gis sëy yi léegi sax bu amee weer sax yàgg na mu nekk loo xamante ni lu doy waar la ndaxte gis nañ ni bu njëkk ba suñu mag ñi nin daan sëy ak léegi ni ñuy sëyee dafa am différence bu yaatoo yaatu an lan moo waral lool nag moo tax nag tey ñu fas yéene see waxtaan ak ki nga xamante ni tey yaakaar naa xam-xamam bëri na ñi nga xamante ni macha allah dañ koy rafetlu muy Serigne Mor Ka ñu koy ñaanal rek yàlla guddal fanam te may ko wér li ñuy def rek mooy dañ koy bàyyi mu nuyoog internetu IM Télé yi su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi Serigne Mor ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay baada auzu billahi min asheytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi kitaban walam yaj'al lahu iwajan wa sallallahu ala sayyidi alxalqi allazi ursila basiran wa nasiran wa daa'iyan ila alhidayati rahmatan li bani albasari wal insaniyati kaffatan yursiduhum wa yaquudu xatawaatuhum ila albarri saadati wa najaati mustaidan lahum fi xayaati dunyawiyati wal uxrawiya kulla anwaa'i alfadaa'ili allati ja'alaka allahu a'midatan tartafihu biha shu'uunu almu'miniin fi a'maalihim wa fi aqiidatihim al-islaamiyya ayyuha almustami'uuna alkiraam nuxayyikum bi tahiyyati al-islaamiyya wa hiya assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuhu. jërëjëf Serigne Mor Ka ci nuyoo bu am solo bi waaye mbokk yi xarit yi comme li ma ko waxee rek bi may introduire léegi ndaxte dañoo gis tey Sénégal tas yi dafa bëri trop jafe-jafe yi nekk si néegu sëy yi dafa bëri trop Serigne Mor Ka boo ñuy wax tey comme émission bi taxaw seetlu la tudd boo ñuy wax tey lan moo waral tey ñu gis ni Sénégal tas yi dafa bëri lool mu nekk loo xam te lu jaaxal nit ñi la. ñàkk yar wala yaree góor ñi ak jigéen ñi yar bu dëppoowut ak bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax loolu dong la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne boo amee doom bu jigéen na nga ko yar gis nga bépp sëy buñ jàngal boroomam lislaam muy pratiquer lislaam lu mu mitti sëy boobu du tas bépp sëy buñ takkee lu dul lislaam bu soxna sa fayee lu dul lislaam a koy fay li ji da ngay gis benn nit bu takk nit mu fay dem seen kër la mooy wax ne moo koy fayle ji dangay wut ay millions parce que kooku jàngaluñ ko diine àdduna rek alal rek moo tax bés bu amee problème alal mooy dindi problème boobu mu am bu alal amul rek mu tas waaye ki nga xamante ne danga koo jur jàngal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam nekkee woon ak soxnaam jàngal ko Fatimatu bintu Rasuli mi nga xamante ne yonent bi ko jur nam nekkoon ak Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu nga xamante ni histoire daf ñu jàngal lépp ci àdduna histoire jàngal nañu ku xamante ne dafa nekk borom daraja ñi gën koo xam ci àdduna bi yépp ku ñàkk ñëw takk ko nga xamante ne bu reeree du añ bu añee du reer bu reeree du ndékki di dëbb ba nga gis loxo ya di am ay futtu di néewi
mu dem tawatal ko papaam ne ko jaaraatal fa nga jaaroon nga dem ci sa sëy ba. ki nga xamante ne nag jàngal nañ ko lislaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ayyuma imra'atin maatat wa zawjuha raadin anha daqalatil janna. bépp jigéen boo xamante ne génn na adduna jëkkëram gërëm ko te bésab keroog ba mayut ko ngërëm la bu dee dugg aljanna. bés nag danaay may nit ngërëm la nit ñi taxaw mu génn adduna forcément ñi ne ko kaay wax mu ñëw daal di sànni ay kàddu ne kii ku baax la nangam waxuñ kooku de waxuñ kooku. ayyuma imra'atin maatat wa zawjuha raadin anha daqalatil janna. bépp jigéen boo xamante ne dafa génn adduna jëkkëram taxaw gërëm ko ca defin bu rafet ba mu daan def waxin ju gàtt ja muuru ga ñàkkaa génn ga téye alalam du ko yàq gërëm ko ca loola su dee dugg aljanna. soxna mooy loolu soxna ñaar li ma la wax kii dañ koo yar ci lislaam kële yaruñ ko ci lislaam kiñ yar ci lislaam bés boo koy xoo bés bu tasee bés bu fayee benn bés nga koy fayle ji wax ko li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko li alquran wax xolam tiit lam jàppoon yëpp mu bàyyi ko dellu si ci sëy bi te lépp mu bàyyi ko dellu si ci sëy bi. kañ jàngalut xamul dara lu du dërëm nga nekk fa naan xaala laaw xaala rasul da ngay guddal sa wax mais dara la ko dul jëriñ. ñaari catégorie jigéen ñii nag ñoo am ci àdduna bi ak catégorie góor it nag ñoom ñaar ñëpp ñoo ci am parce que góor gi war nañ koo yar mu xam ne ki mu denc nawleem la. duma ko wax ju bon duma ko gëdd duma ko def nangam. Islam wax nañu nan la ñuy yaree jigéen soo ko defee nangam jëriñut nga def ko nangam jëriñut ba ca mujj ga ca l'islam waxee ne nañ ko duma. te kat mbooleem télévision yi mbooleem rajo yi ñi ngi siwal ne jigéen kenn du ko dóor waxuñ dëgg. gis nga l'islam duñ ko négocier duñ ko rafetal duñ ko. yàlla mi nga xamante ne xam nga l'islam mooy yàlla. yàlla moo yónni l'islam yàlla moo xam góor yàlla moo xam jigéen ci seen biir lu ngeen xamut. moom moo indi lii tëral ko. nit ñi nag fexe nañ ba génne fa dóor ñu ngi invité ay ustaas ñuy toog darbu bi muy nangam nga puus loolu yëpp ay caaxaan la kalaamu faareex du dëgg. mais est-ce que dóor bi l'islam di wax parce que. nit ki li ko l'islam sant ci wàllu sëy mooy daal jéem na tëna mënatu leen nekk nga fase ko ci njëkk boo koy takk nga lekk ko ci njëkk boo koy fase nga fase ko ci njëkk ak tiraanga te dara gënta nekk njëkk nag ngeen jotee lu rëy loo ko wax xam ne boo ko waxee adduna bi tukki nga daal di ci noppi loolu la islam santaane. te islam du kenn ku dul yàlla waaw. mais tey sëñ Mor Ka est-ce que tey sëy yi ni muy gaaw a tasee est-ce que dëgg-dëgg mbëggeel parce que bu ñu nee sëy balaa dara di am mbëggeel lañ njëkk a wax ba pare est-ce que sëy yi tey mbëggeel am na ci. waa xam nga yaa ngi ñëw ci benn point boo xamante ne mbëggeel amut laa wax maanaam mbëggeel yëgal nga ne amut. mbëggeel amut kooku kay moom. mbëggeel ci boppam amut. mbëggeel amul loolu noo ñu ko mën a expliquer. mbëggeel amut. mbëggeel moom amut ci góor mbëggeel amut ci jigéen mais pour ma gën la yaatalal loolu. mais lu tax diina wax balaa ngaa takk nit nga bëgg ko ba pare yow nga ni mbëggeel amul loolu xaw na doy waar de. non mbëggeel amut xam nga lu tax xam nga. nit ki ni ma jàngee mbëggeel ni ma xamee mbëggeel amut ci kenn ku yàlla bind ci kaw suuf
man maa ko wax. te yow boo ñu expliqué ni nga nan nga jàngee mbëggeel ak nan nga soo ñu koy décortiquer loolu nan nga ban kon yow nan nga yaakaaree loolu mooy mbëggeel ak par rapport ni nga gisee nit ñi ni ñuy jàppee mbëggeel. dafa gudd parce que dañoo wax ci affaire sëy ne al mawadda wa rahma al mawadda wa rahma mooy cofeel ak yërmande. booy takk jigéen nga am ci moom loolu al mawadda nga am ci moom cofeel wa rahma nga am ci moom yërmande ki nga xamante ne nii tey moom amoo ci moom mawadda doo mën a am ci moom rahma te dañoo bëgg jigéen ji soo ko dencee nga bokk ci am ñetti xaaj la sëy am na boo xamante ni ku góor kii ko moom bu yàqoo rek ku góor kii ko yàq ci ku góor ki la yàqoo. xam na benn pàcc boo xamante ne bu yàqoo ci ku jigéen ki la yàqoo xam na loo xamante ne bu yàqoo ci ñoom ñëpp la yàqoo. tey boo ñuy décortiquer ñett yooyu yëpp. waaw dafa gudd mais xam naa ne topp leen ñu ci yeneen i waxtaan ñu mën a ñëw ak yéen ci mbëggeel amut danañ ko wax ba mu leer naññ ci kàttanal yàlla mbëggeel moom amut. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon mbokk yi xarit yi dégg ngeen fi nga xamante ni foofu la Serigne Mor Ka tëjee kon yéen a ko déggandoo suspense la nag mooy moom nee na mbëggeel amul ku bëgg a xam nag lan moo tax mu ne mbëggeel amul topp leen prochaine émission bi incha allah moom dina ko décortiquer ba mu leer nañ pour nit ñi mën a xam moom lan moo tax mu wax mbëggeel amul loolu nag suspense la dama koy baag internaute rek ñu topp nag deuxième partie incha allah moo koy jaajëfal bu baax a baax dama koy bàyyi rek mu tàggatoo di sant di gërëm rek di ñaanal ñëpp di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm yàlla may leen ay soxna yoo xamante ni yu baax lañ yu xam diine lañ amiin soxna yi itam yàlla may leen jëkkër yu baax yu xam diine wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon mbokk yi kon comme ni ngeen ko déggee rek mbëggeel amul moom la ñuy tëjee tey li nga xamante ni moom mooy émission bi ku ko dégg nag dina la jaaxal ndaxte dañuy faral di wax ni sëy balaa moo am mbëggeel ko lal lépp loo gis àdduna sax dañ naan mbëggeel moo ko lal comme nag Serigne Mor Ka joxe na suspense bi mooy nee na mbëggeel amul comme ni ma ko waxee léegi rek ku bëgg a xam lan moo tax mu ne mbëggeel amul xaar ko deuxième partie bi may jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne moo nekkoon ci cadrage bi di ko jaajëfal moom ndaxte dañuy rafetlu bu baax xam-xamam ndaxte gis ngeen saa su nekk saa yu génnee wax rek bu si nekk da ngay xam ni kii li muy wax am na fu mu ko teg ma ngay nuyu bu baax a baax tur bi nan la Fatou Fatou ñu koy nuyu bu baax a baax ma leen jox dig daje ak suñu deuxième partie ak Serigne Mor Ka incha allah du yàgg dara.